ay man bi ma Ibu tëddee ba léegi déggatuma ko xamatuma ci lu mu nekk su ma ko woowee duma ko jot ay man ndey mi man yàqu naa di li may def ba joxe sama bopp nii xaaral ma waa ko téléphone ba xam ay man yàqu naa fa ma jëm lii du ma ko bàyyi mu sedd seen kër laay dem lu ma ci góobee gar ko Ibu moom dama jox xaalis jàmm bi ci nii wala ci naa. salaamaaleykum mama talu ma wax talu ma xuloo Ibu Sulaar laa bëgg wax ma fan la nekk waaw dama tëddee te keroog ba léegi déggatuma ko gisatuma ko lu ma waxoon ñëpp gisuma ci dara ay duuli kese xanaa nekkul jëlaay waxal ana Ibu Sulaar laa wax xanaa mënuma tontu laa wax li lu mu doon nii. yow sonal nga ma lajil nga ma fàtte nga ma xale bi fàtte nga ma Ibu nag bu fekkee dañ ko jox sa bopp nag perte nga ndax jarul xaala wala ay man ki yàq na sama àdduna la lay wax sama yaay la lay wax suñu waa kër yéex na de ah sama defar gu rek yëpp toog di ko xaar mu fexe ba ñëw yii tey moom kontaan naa tey moom Ibu Sulaar millionnaire bi sama 31 décembre de gisuma teel du koy teree neex. waaw maa ngi jégalu de damaa jaaroon sama xarit bi Jo mais tey très belle macha allah tey moom kontaan naa ci yow. maa la gën a kontaan Ibu xam nga rek comme ni ma la ko waxee woon ci téléphone bi rek man sama xol daal def dama laa bëgg ba jeexal tàkk nag waaye nag yàq nga lépp nag yow sax poqataan yi rek xëy ko nii ma pour la moom. non xëynul sax de c'est que parfois bu ma ki jaay rek moom moo neexul rek maa ngi jégalu baax dootu amati te yow chaîne bi nga takk doog sànni ngir yàlla day xamat ak man di. serveur s'il vous plaît. oui monsieur lan nga bëggoon. defaral ma 5 plaatu ginaar ak 5 hamburger nga defal ma aussi 3 plaatu bu omelette bul fàtte nag indi boisson yi gën a cher ci entreprise ci fii nii ci restaurant bi. waaw kii riche na xaw ma kañ la di lekk ginaar ku mën a commandé lii kii de dinaa ko laaj 2 millions 500 ndax sama 31 décembre ren dara du ko yàq. waaw baax na amul benn problème maa la defaral commandé bi léegi sëñ ah tey Ibu Chou kontaan naa trop sama xol bi tey boo xaroon tey glace nga ci fekk ah. yii ginaar yi neex na fi mu nekk dem douce rek laa bëgg bilaay walaay. serveur fi amul douce ala douce yi. waaw am na douce kay douce yaa ngi ne sa gauche boo duggee noonu rek da nga jot douce yi. ah d'accord waa gis naa leen kay amul problème waa bébé xaar ba dem du si ñëw dégg nga ñoo far waa d'accord amul benn problème ñoo far chéri Ibu maa ngi xaar. soxna si ki nga àndaloon daw na te sama xaalis yaa ma koy fay yaa fi nekk dégg nga lu ma la wax naa la ko nag. lan laa ilaha illallah sëñ bi lay wax ni nga ne daw laa dégg Ibu dafa daw fu mu jaar. waaw dafa naan sama xaalis dégg nga sama xaalis ay ku may dimbali ay sëñ bi dimbali ma. ay man ku ma waxoon ne ma 31 décembre day fekk ba ëmb duma ko gëm ay Ibu Sulaar Ibu mooy xat ci may mbaam ki may defe yaa dëgg kii de ay su ma gisaatee ah billaay su ma la gisaatee di nga xam ah fii neex na fii kalam na trop ah man nag moom vraiment moom li ma def ëpp na ren waaye sama 31 décembre de ah neex na de bii de moom neex na moom. allo waa Zo waa naka la maa ngi jàmm alhamdulilah waa génn naa kay génn naa kan tey sama yaay. yii affaire yi nag jaxasoo na nag sama yaay man tëj allahu akbar ay man fu ma jëm nag. asalaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ bi la nga bëggoon. man la Ibu Sulaar. ah ko yaay Ibu Sulaar yow yaay sàcc bi client bi bande bi dama xaam bi ah yaay imbécile bi yow. soxna si seq ma yow ay saaga dégg nga lu ma la wax respecté naa la trop nag wax naa la ko nag
dama ne jugal fi laa la wax sàcc nga triyaa nga bànn nga laa la wax maa ko wax maa tay dala naqari soxna si reglel ma duma sa morom ngay manière ne demee ni golo yow man ngay wax golo en tant que policier nga may wax golo yow de jàppale si kaso bi ngay dee yow ci kaso bi ngay dee duma la may ñeex nag sergent Ibou Soar moo ngi nii kay li jënti affaire am yow yaay délinquant bi téye gaay di ëmbal di sàcc seen xaalis yi di jaay am fit waaye da nga xam ne fii mooy mbax na fi mu nekkee benn doo ko defati yow. laa ilaha illallah wala ci Ibou tamit nag yéen tamit nag policier nga en tant que policier nga mbéj ko non man moom yéewu naa fu mu nekk nii man ma xaaw a daw xaaral ma daw moom. man nga ma tëj mais amoo droit di ma mbéj dégg nga ma la wax sama lex yi nii dama may kii que ce soit ma di ko mbéj wax naa la ko nag sama kan gi di benn doomu guru. tur da ngaa réew waaye fii ba fu nekkee di nga xalaat bu baax. kii kay du Ibou kese rek matt gi baadoola bi wala kaana bi triant bi sàcc bi yow xam nga ne ba àdduna neex sa kanam nga bëggatuma koo gis yaa bon waaye sama ak yàlla na dal ñëw nga kaso nag ñun ñëpp nañ bokk nag féete 31 décembre fii kaso waxtu jeex tàkk. ay Ibou lii la ko fi jar Ibou indi nga ma kaso indi ñaari xale jigéen ñi kaso indi sa bopp kaso lii la ko fi jar 31 décembre léegi ñun ñëpp ngi kaso leen ko dara féete nii rek nag. ay yaay yow yaa ma jaaxal mais su nekkoon ñoom nga bàyyi mag ñaari xale jigéen nii ñoom dañoo ñëwoon pour mbaraan ma mbaraan leen mbaraan la xool ko gimiñ ko bon gi yow am nga loo wax yow ana góor ak mbaraan ñàkk fayda ba nga de ñàkk classe yow bu ma xamal ne yoroo tus du ma dugg ci yow kese rek matt gi nga doon. tey de ku mu neex ku mu naqari dama daa fariñ lay togg ci kër gi ci nii dama daa fariñ lay togg ci kër gi ci nee ku ko bëggoon nag yaa xam nag nga dem ane sax kat. yow Layla yow ñi nga fay togg dama daa fariñ yow te yaa xam ne que dama daa fariñ bëgguma ko ñi nga fay togg dama daa fariñ yow xanaa ngaa repp dama ne sama yoon newu ci laa la wax bëgg nga ko loolu jëntiwuma ko dama daa fariñ lay togg ci nii mu laa togg ci nee boo ko bëggul dama nga añ restaurant yaa xam. yow li la may chance mooy li nga nekk sama jabaru mag dama respecté ko jox ko cër loolu kese moo la may chance mais konoon defante naa ak yow. waaw wax nga ko ndax sa mag boo gos la maa koy bégal guddi te moom nag loo ci xam nag yorul sikki ñu célibataire. waa chéri tey gis nga dama daa freñ bi fatt trop laa toggal limon Dakar jambaas bàyyi ma ci dara spaghetti bàyyi ma ci dara laa la wax. kon dama daa fariñ bi neex na xaaral ma ñëw léegi ak xiif gi ma xiif nii xaaral ma door ci ba gàtt naan ndox tëdd na law. laa ilaha illallah maa ngi dee wuy sama ndey sama guñ gaa ngi dee wala laa yow la moo tax nga dem jël dama daa bi kaani ko ma wax kàtt ni dangaa bëgg a rey xanaa dangaa bëgg a rey yow. kaani billaay kaani ma ko billaay wallaay tallaay kaani ma ko dafa ma ci benn doomu kaani nag mais lay laa yaa mën a duul yow lii wax kat ak kaani nga yow xoolal mer naa la de mer naa la ba ci kanam yàlla nag. kaani maa ngi soog comprendre naa nag yow Ibou yow yaa dem kaani sama dama daa bi yow dama daa boo xam ne dama cay feri lu ma 10 000 francs nga dem di ko kaani. yow yaa gën a xam ne sama frère dafa feebar nga di ko toggal dama daa fariñ di ko kaani yow am nga chance nag dama daa rus mais comme naa yëg naa def loo xam ne ba nga dee doo ko fàtte. kon nekkul yow kon dama daa bi dee ki ko kaani xaw ma ko ndax man kaani ma dama daa fariñ. ay man bi ma Ibou tëddee ba léegi déggatuma ko xamatuma ci lu mu nekk su ma ko woowee duma ko jot ay man ndey mi man yàqu naa di
li may def ba joxe sama bopp nii xaaral ma waa ko téléphone ba xam ma yàqu naa fa ma jëm lii bu ma ko bàyyi mu sedd seen kër laay dem lu ma ci góobee gar ko Ibou moom dana ma jox xaalis jàmm bi ci nii wala ci naa. salaamaaleykum mama tal ma wax tal ma xuloo Ibou Souleye laa bëgg wax ma fan la nekk waaw dama tëddee te bu keroog ba léegi déggatuma ko gisatuma ko lu ma waxoon ñëpp gisuma ci dara ay duuli kese. xanaa nekkul jëlaay waxal ana Ibou Souleye laa wax xanaa mënuma tontu laa wax li lu mu doon nii. yow sonal nga ma lajil nga ma fàtte nga ma xale bi fàtte nga ma Ibou nag bu fekkee da nga ko jox sa bopp nag perte nga ndax jarul xaala wala ay man ki yàq na sama àdduna la lay wax sama yaay la lay wax suñu waa kër